abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. waaw sama jàngat moom ba dëgg yàlla sant yàlla subhaanahu wa taala ndax Baay Laay alayhi salaatu wa salaam bés ni ki tey di benn panu baraxlu muy weeru saabaan wi tombeeg dimanche ca la ginnaaw bi mu toogee ñetti fan waxul ak kenn lekkul naanul ndax waajuram bu génnoon àdduna waajuram bu jigéen ñu di wax soxna maam Kumba Ndooy loolu mu ngi am ci weeru rajab ñaar fukki fan yaak juróom ñaar muy kasu rajab mu toog waxul ak kenn pendant 3 jours lekkul naanul ba bi mu waxee mooy la veille du premier Chaban la wax ak bàjjanam Adama Thiaw nekk sangama ñaari malaan yu weex wax ab jigéenam Njaay Jaw ne sang leen jox ma ñaari malaan yu weex kii bu nekk yàlla jox na la doom jum dootul jox kenn kii bu nekk yàlla jox na la càmmañ jum dootul jox kenn wax ak ñaari soxnaam Fatim Mbeng yaay Seena Isa ak Farma Diop yaay Seena Mandione mu ne leen muñ leen suñ borom jox na leen borom kër bu dootul jox kenn ci àdduna waaw léegi nag ba mu xëyee la taraxlaayoo benn malaan lamboo benn malaan kayfaanoo benn malaan comme kuy armal tañ laayoo benn malaan muy ñeenti malaan mu dem taxaw ci pindu géejële taxaw ne alhamdulilahi lazi lam yasal baamtu ko baamtuwaat ko soog nag ne aaji boo daay ya laay yaa maxsara insi wal jinni inni rasulullah ilaykum yéen nit ak jinne yàlla moo ma yónni ci yéen kaay leen maa weexoon ci màkk tudda Mamadou maa ñuul fii tey ci Yoff tudda Limaam man a démb man a tey man maay mahdu yu mi ngeen doon xaar kaay leen ànd ak man bu ngeen gisee beneen mahdu yu budul man ma ànd ak yéen dem ci bu ngeen gisul beneen mahdu ngeen xam ne mana mahdu yu mooy lan mahdu yu mooy ki jub tey jubale mooy ki ñu doon xaar mu jug jamono te yonent bi wax ci hadiis ne mahdu yi dina feeñ geenub jamono mahdu yi ci ñun la mooy tëj diine comme man ni ma ko ubbee kon la yonent bi tëjji ki koy tëj borom rek la war a doon du la gi waa léegi nag li yéeme mooy Baay Laay alayhi salaam mi ne man la yàlla yónni nabi yu lu la mooy jàngul demul daara dalul baa moom ne yàllaa ma yónni mën a démb mën a tey moom aw naaj daawu ko tiim daawu ko lakk aw nii la koy tiim lu mu tàng fi mu teg tànkam day sedd guy ni glace Baay Laay moom ne man la maadu yu mën a démb mën a tey bu toog doogi dox ci tefesu géej gi bu ñëwee da koy romb wër ko tooyal ñu doon daw waaye moom du ko tooyal Baay Laay mi ne yàllaa ma yónni buy taw ndox mi du ko laal Baay Laay moom ne yàllaa ma yónni amul takkandeer Baay Laay moom ne yàllaa ma yónni bu doxee ci suuf teg tànkam du marqué Baay Laay moom ne yàllaa ma yónni ku ko portale du jàpp ndax nee na leerug yàlla leerug mbindeef mënu ko jàpp kon c'est un homme exceptionnel boo xam ne bii ba muy am juróom-ñeenti weer lañ ko feral beral ko néeg utal ko kurus utal ko satala utal ko ab der du dëgg kon nag magam ju mbokkal ndey ak baay bénéficié wul ci lu mel noonu waaye mu gis benn fas buy taxaw ci buntu néeg limaamu bu ci yéegee mu naaw ak moom muy buraax kooku nag kon bu demee ba 39 ans am mandarga ci asamaan si muy biddéew boo xam ne bii dafa gudd ànd ak ab laar comme chaîne bu am diigal ñii naan biddéewu leer ñii naan biddéewu laar ñu laaj ko mu ne biddéew bii de bés bu suuxee mbir mu màgg dina feeñ ci man tubaab bi di ko wooyee la grande comète la comète de 1882 def 1 an ba 1883 waaw kooku nag moom moo woote woon ne yàllaa ma yónni bi mu demee ba am téeméeri at ndax mu ngi ko woote 1301 ba 1401 muy téeméeri at tombeek xilaafa ñetteelu xalifaam Baay Seydi Thiaw mu saxal lii loolu la ñuy saxal weer wu jot pour di ko fàttali nit ñi pour nit ñi xam ne Baay Laay dana woon yàllaa ma yónni kon moom du sëriñ du wàllu du uxalaaw du nujabaaw yonent la rasool la moo tax mag ñi bàyyi ko waalo boo demee Nayre boo demee Bokki Neddo boo demee Mbaan boo demee Sër boo demee Kër Mamar Sarr ñëw gëm si moo tax ñi bàyyi ko Njàmbur boo demee yoonu Kokki dëkk bu ñuy wax Jomooy Gay Maam Abdou Gay Cheikh Jibril Gay fa la bàyyi ko boo demee ñoom rek Cheikh Makhtar Lo ki doon bind xutba yi fa la bàyyi ko
boo demee Tiwaawan Bayti Lami fala maam Gilaay Diop bàyyi ko moo jur Babacar Diop mu jur Mamadou Balaay Diop journaliste boo demee kër Cem Sawaare fala bàyyi ko boo demee Ngumba Ngewul maam ma yónnuloo fala bàyyi ko boo demee Mbengeen fala Madike Mbeng bàyyi ko boo demee feneen noonu kooka nga xam ne ñëpp ñëw nañu wuyu si ko te ñooñu du ñu ndaw mu ne ñëpp dinañ ñëw ku ñëwul ngir gëm ma di nga ñëw ngir xéewlu ci xéewal yi ci Dakar yaa ngi dégg ndax xéewal yaa ngi di baawaan du dëgg kon nag Ndakaaru yàlla barkeel na ko climat bi c'est un climat agréable yaa ngi dégg konte dañu war a sant yàlla kon nag bu ñuy célébrer woote bi at mu jot ci bés bi pour doomu aadama yi xam ne yonent bi yàlla bi ñëw na ba dem ay mandarga ñu la woon ci saa mooy mujjug jamono Maadu ak Isaa mandargam saa la mooy l'heure H avec un grand H wala le temps T avec un grand T ñu joxewoon nag ay information ci fi muy feeñe à l'extrême occident muy soow bi gën ba sori gis nañ ne fii la pointe des Almadies c'est le nez de l'Afrique moo gën a sës ci géej gi konte nag moom bu fekkee feeñ na fi li mu woote def fi ay mujjiza randal géej génn àdduna tëdd fii teen bi balla fii 1909 te ba léegi du jeex bu manqué rek dañoo dem màkk ci Arafat wala mun na bu dul loolu du manqué amul lii te lu koy alimenté te sabul xorom loolu sant yàlla la kon nag li mu daan wax naan bu fi yàlla na moon dëñe du fi yekkee laax bi si fekka bi loolu mooy xew message ren bi jàmm la woote ndax fii ñu taxaw mooy jàmmalaay di jàmm yàlla bàyyi laay ci boppam non violence la woote ndax dane booy dox yor sa kurus di tasab nit ñëw dog lu xëcc kurus bi mu dagg ngay for per yi mun la bugg a fer nee na bàyyi ko dara mu ci gën kurus kon moom non violence la woote bi ci des xool col gi mu ñu jox col gu weex le blanc symbole de pureté mais de paix dégg kon benn ñaara ngoogu bi ci des mooy bi ñu ko kalaamee ak tubaab bi ñu interné ka 3 mois à Gorée le juge Gilbert Desballons délivré que un non-lieu dañ ko wax na ko loo bëgg ci ñu la kalaame woon pour nga fayu mu ne baal naa leen ndax ñoo bokk meen ñoo bokk gañ samay mbokk lañu kon jàmm moom la mos a woote ci réew mi bi ci des barke démb en 1989 bii Sénégal ak Mauritanie di rayante di rendi nit ñi xalifa bi mu fekkoon di ñeenteel bi xalifa di Seydina Maam Alassane Laye moo woo mbooloo mi ca Ndingala ñu def ay ñaan bés boobu la lay arrêté du la bi nga xam ne bii en 2000 élection yi dëkk bi nar a tàkk dafa woo Ablaye Wade woo Moustapha Niass woo Dansoko woo Abdou Diouf ñaan jàmm waaw kon fii jàmm lañ fi xam moom lañ fi saxal bi ci des Serigne Ablaye Thiaw nee na nañ ñaan jàmm ndax ñun bu Dakar doon tàkk suñuy bàmmeel a ngi fi waajur suñu lépp a ngi fii mënuñoo génn réew mi la preuve bi Dakar yu tàkk en 1940 Seyna Issa mu nga toog ci këram nga ci jekku di ñaan demul fenn di ñaan lépp sedd nit ñëw daa xam diggante Yoof ak Cambérène jàmm jooju Serigne Ablaye ne kon boo jëlee sa njaboot ak say bagaat teg ci gaal di traversé géej da ngaa war a ñaan gaal gi teer bu dul loolu lépp day dim ci géej gi kon jàmm jooju la sang bi doon fàttali léegi ci xutbaam mais en même temps jàmm jooju moom la sang bi di wax ne nañu bàyyi di yee fitna nañu nëbbalante ay ayib bàyyi laay moo ne nëbbalante leen ayib yërëmante leen suturalante leen sutura sol ñu bëgg di xaaw wi nag bàyyi laay tere woon na ko moom la ñu doon fàttali xutbaam léegi moom sang bi kon nag li ngay wuññi ayib bi jàmbur mais xoolal say ayib te nëbbal kële ayibam laxdar yu dafa tere nga jël sa nopp dëkk ko ci palanteer pour déglu wax biir néeg nga jël nag léegi waxi jàmbur yi yóbbu ko ci mbedd bi mooy réseaux sociaux yi waaw kon nag jàmm jooju moom la ñuy fàttali nit ñi ndax am réew sëñ Ablaye dane nguur boo ko soxlaa nit toog ci jal nga ne damaa bëgg a toog ci jal bi tax ngay waxi suuf jal bi nee na boo ko waxee ba kooku wàcc boo yéegee doo fekk ab jal am déet mooy les institutions yi nga xam ne yii ñun ñoo ko moom bu ko kenn màbb bu dul loolu doot on aura plus une république
moo tax Valdiodio Ndiaye en 1962 mu ne étant tous embarqués dans les mêmes aéronefs nous avons intérêt à ce que l'équipage et en particulier son capitaine tiennent bien la machine à main.